ñu ngi lay ñaan nga jëm vidéo bi te abonné su fekkee gan nga ci chaîne bi te bës notification bi pour mën a am suñu yeneen vidéo. man ginnaaw dama bokk ci ñi nga xam ne c'est les premiers ñu ñëw dans les lieux bi ñëwee ba gis situation bi man police laa fi woo sapeur yi laa fi woo am sama yeneen ñaari xale yu dëkk ci koñ bi gis ma agité noonu ma informé leen ñoom it ñu taxaw donc maximum on était 4 personnes mais moom mën naa ne moom moo ñu juróomeel te bi muy dugg si ci biir multiservice bi vitesse la fi duggee ay xel la duggee moom waa ji te man xaw ma kan moo ko informé xaw ma dafa nekkoon à côté di roode après forfait bi di xaar ku ñëw pour mu ñëw def semblant wala déet j'ai pas compris pour ça loolu moom soxla woon naa ko gis ko sax pour laaj ko question boobu c'est important pour moi mais ay xel la rombee comme que dama toogoon nekk taxaw ci biir maintenant pour bu nit ñi ñëwee ma jéem a assurer sécurité bi pour nit bañ a dugg ci biir mais moom daf ma fël vitesse daf ma fël romb ma téye ko mu bif daw dugg ci biir moom sax moo ma xamal xale bi nu mu tudd daal di yuuxu ne ki ne daal di wàññeekuwaat ñëw daanu sama kanam di jooy di yuuxu après moom daf ma affecté woon moom waa ji ma koy defal di ko nax àdduna amul solo xam nga vraiment di ko nax yoo xam ne yi vraiment macha allah. xale bi ñëw romb ma fël ma daw yuuxu ki ne daal di génnaat ñëw daanu ma koy nax di ko nax xale bi di jooy ma koy nax mais beneen affaire bi ma jaaxal moom mooy moment bi muy yuuxu noonu moom moo amate nit ñi sax ci la nit ñi ñëwee nag lu xew moment boobu la police yegsee parce que police rapidement dañuy ñëw mais je me suis rendu compte aussi police bi mu yegsee booy dafa mel noonu rajo boo taal ci kaw ba yàgg rek nga ne ko kat fay loolu tamit après sama film ginnaaw bi moom mooy tourné quoi booy dafa nekk noppi daal di toog ci miir bi wéeru ndeysaan sëgg jàpp bopp bi mais tranquille silence commissaire bi ñëw moom continuer avec beaucoup de courage nag maa ngi koy xool commissaire bi parce que man yooyu mën ñëwee ma ko xool mais maa ngi xool visage du commissaire bi ba xam dina def ay manière mais ma gis changé wul dara dafa ñëw xool tranquillement wàññeekuwaat ñëw daal di may woo demandé ma xam nga noo fekkee bunt yi ma ne ko dama fekk bunt yëpp tijjeeku lumière ma ne ko dama fekk lumière tijjeeku mu ne ma noo def ba gis ko ma woon ko geste bi ma def quoi dama ñëw nii ma xool nii soo xoolee nii rek ci guichet bi da nga koy gis donc man foofu laa yem quoi. mu ne ma première question mu ne ma est-ce que am na ku dugg ci biir ma ne ko waaw booy bi toogoon fii moom téye naa ko mais moo xataraay daw dugg ci biir mais tout de suite il m'a dit mais kooku laa soxla loolu tamit dama jaaxal. ma ne mais suñu police bi affaire bi biñ ko jàppee loolu yëpp nag la ñëw quoi mu ne ma kooku laa soxla ma ne ko ah ndax xam nga ko ma ne ko non je ne le connais pas je sais que c'est son collègue maa ngi dégg ñuy wax collègue am la et effectivement man léeg-léeg ma daan def opération fa laa koy fekk mu toog nii tiim ko waaw moom waa ji fa laa ko doon fekk xam nga bi ñu jógee foofu nag dañ ko fa jëlee indi ko sama kër gis nga fi ngeen romb nii fauteuil boobu fi lañ ko teg moo sonal sama waa kër nag waa ji parce que dafa ñëw di jooy sama doom yi àndandoog moom di ko yërëm di jooy sama soxna feebar 2 jours parce que da doon jooy di ànd ak moom di jooy sama doom bu ñu naan maam jaara moo indi ndox di ko may di ko xëpp ci bopp bi extraordinaire booy bi lu ne def na ko fii man am na un moment aussi ma jóge ci fële ñëw fii parce que dama maroon naan ma ñëw di naan maa ngi ko fekk ci fauteuil bi ma toog ak moom à côté toog ci fauteuil bi mais maa ngi ko ne yërëm mais moment boobu moom jooytuloon mais mbubb mi sol dafa xëcc capuchon bi muur ko bopp bi après dëgg ma rek def ni toog benn place après la benn booy ñëw ne kii nañ ko yóbbu bu ñibbi après moom nag dafa génn dem ñibbi mais il a changé d'habit yére yi mu soloon daf ko changé mais il est revenu encore sur les lieux bi mu ñëwee nag dajeeg police bi aussi doon ko seet ci lañ wax kii la ñu jël ko dugal ko ci biir commencé di ko interroger après police scientifique xam naa ci interrogatoire yi la ñu xamee ne solo na yëre yu mu summi police scientifique dem jëli yëre yooyu séance tenante après indi ko sur les lieux moom ñu téye ko ci biir lu yàgg jusqu'à ay 2 heures et demie lañ ko libéré moment boobu nag dañ ko libéré boobu dafa demaatoon xam nga rek gars yi ñoom dañ lay yolomal ndekete le lendemain lañ ko doon këyiraat effectivement le lendemain police de fidèle siwaat avec la police scientifique ñoom dañ ñu déjoué sax parce que ci ginnaaw kaaf bi dañ ci def ay policiers en civil comme si ñoom la ñu arrêté
mais ci kanamu oto bi booy bi lañ fa teg après ñoom ñu seq ko ñun sax xamuñu woon ne booy bi lañ fa teg man maa xool ci biir ma gis inspecteurs yi dama leen xàmmee après reetaan nañ sax ma ne ko yéen da ngeen mel yéen lañ jàpp mais yéen kenn jàpp leen après ñuy reetaan ci laa avancé nag ci kanam oto bi geesu yem ci booy ma ne gars yi man de liñ ma doon déggandeem biig booy bi moo nekk ci kanam oto bi mais mënaguma ko gëm peut-être que comme que moo ko gën a jege dañ koy téye pour continuer def enquête voilà après fi lañ taxaw lu yàgg wàcc ñu nag alkaati rek ñoo wàcc moom wàccul fi lañ taxaw lu yàgg daal di démarrer en trombe daal di demaat donc démb laa dégg ne confirmé na mais depuis démb ba tey feebar bu bees moo ma dalaat parce que dama boole suma mettit ci li mu def xale bi mais dama boole suma mettit pas moment mais ci njabootam parce que nit rek la ci doomam way bu dul fay ci ndeyam ci baayam ci jabaram waxuma ñooñ ñëpp mais ci koñam déjà ñu ngi commencé tudd ceddoo mu doon une très grande équipe yoo xam ni muñ suñu leen a xam ci lu bon léegi ñu ngi leen ciy tudd di leen ko dendale donc vraiment jaaxle nañu te lii est-ce que police la. ñu ngi lay ñaan nga dem vidéo bi te abonné su fekkee gan nga ci chaîne bi te bës notification bi pour mën a am suñu yeneen vidéo